naan xaala bi asmi yooyu waaye dafa ñor indi jëf bi ñuy taxaw naan yàlla nee na yonent bi nee na Alxuraan nee na gars yi duñ dégg ndax léeg-léeg dañuy xiif dañuy am ay jafe-jafe mu waaj ay ndab yu baax tegal leen ko bu ñu xewaloo ba rek mu leen dama ne nangam ñu ne ko yor lañ mën a dégg ndax sëñ Mahmoudane Mbacké mii firil nañu ko fii ci Louga am conférence bu am ci biir prison bi suba ba takkusaan ñu leen di firi rek ñoom ñun jàpp ci prison bi sëñ Mahmoudane dafa ne asalaamaaleykum teg tànkam rek prison yëpp jóg di wax jërëjëfe borom Touba am ku ne Mbacké ñun xam naa ne fii ñu nekk nii ay wax mënuñu fee jëriñ dara waaye dañu fee fekk ay ndab koor gi dañuy woor ndax yaa ñuy jox ndogu yaa ñuy jox xëdd moo tax ñun ay wax kese mënuñoo fekk fii di ñu defal dara yow yaa fi fekk moo tax ñu bi nga dugg see ñu jóg sëñ Mahmoudane moomu nag kooku la ñu ku tedd ki booleel te bu fekkente ne dañoo am ay kilifa yoo xam ne soo dawalul rek yokk sa pas-pas mën ngaa bañ a jëriñu ci ñoom ndax du ne kenn kaa leen def nangam wala nangam moom day wane yoon wi rek da lay yar te du la jàngal di la wax kuy sëñ bi te du la jàngal sagal ñëpp nag ñëpp la sagal kon ku mel noonu soo ko amee waratoo tëdd di nelaw su wootee yow waroo am xel ñaar da ngaa war a daw wuy ci fii la toog benn bis wax joo xamante ne si nii ñu ñëpp ci war a bàyyi xel dafa ne tool bi gerte gi fii ci yitteelu ko su fi benn jëm mu defaroo rek loolu rek jar na mu defar tool bi kon kooku ñun ñii la bëgg a dimbali ñun la bëgg a dimbali kon mbokk taalibe yi yëngu adduna yi bari na tës yi bari na xalaat yi bari na bis bu nekk ngeen dégg sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké nekk suñu bopp te mënuluñ dara suñu bopp kon nañ li ñuy wax suñu làmmiñ nañ ko def borom Tuubaa daa wax ne saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine gis ngeen lii ñu doon def nii dagg gerte gi càll ko nii war koo kii bàcc ko yooyu loolu moo fi nekkoon mara islam loolu la saaba yi toppoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye nan lañ ko defoon dañoo jël ay jaasi dugg ci biir yéeféer di dóor yéeféer yi jaasi yéeféer di leen dóor jaasi waaye seeni bakkan lañ joxe woon ñoom di njëkkante faatu borom Tuubaa mu ko wax ci jësu saaba yi di njëkkante faatu di joxe seen bakkan borom Tuubaa ñoo ne saaba yi ñoo seen bàyyi si diine waaye kaay leen moo leen ngeen koy defee jox leen seen i ñaq rek laa leen laaj ak seen i jëf laa la jël gopp teg kii bi kii ba pare mu berde la berde añ yaa ngi ne ay ceebu ganaar yu neex lañ añee saaba yi ba ñuy faran Badar ndox mu naan sàmmuñu ko te ñooñu borom Tuubaa na sama kenn ñaar la si ñooñu kon nañ ko bàyyi suñu lépp lépp lu ñu dab ci àdduna ñu xam ne daf ñoo dab ñu téye ko te kon na dox bi engagement nag bu xasee am engagement mënut a ànd ak daraja mënut a ànd ak intérêt soo joxe sa bopp amatoo daraja amatoo looy ut joxe nga sa bopp bàyyi la sa bopp sëñ bi kon sëñ bi bu wootee tool yi waratuñoo xaar kenn di fi jiitu bu wootee tool yi waratuñu fa xaar kenn di fi jiitu ab Baye Fall nag moom jeexal Baye Fall moom loolu leneen la Baye Fall amul xel Baye Fall amul bët Baye Fall amul lu muy lijjanti Baye Fall benn bët la am sëñ bi la koy xool Baye Fall xel mi sëñ bi la ciy xalaat kon liggéey bi nañ ko aj fa laafu Seydina Jibril ba yemoon ca kaw na sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké wax ndax ñun nekkuñu fii di lijjanti naan ay yawmal xiyaam ndax danañ kii ak suñ yoon nekkul ci ay yawmal xiyaam ay àjjana ak ay safara ndax loolu borom Tuubaa lijjanti nañ ko pare lan lañ war a def mooy delloo ko njukkal ndax lim ñu defal teraanga jim ñu defal murit a gën fu dul murit te borom Tuubaa dane fu murit nekkoon su ma ko fa bàyyi yoon kenn ci yéen mënul jaamu yàlla ba doon murit kon nañ defaraat pas-pas yi nañ bàyyi soxna yi nañ bàyyi portable yi nañ bàyyi yenn yëngu yi nañ bàyyi yenn jotaay yi ndax murit waxuñu la nga ànd ak ku la neex murit dan bàyyiwuñu la nga dem ni ànd ak ku la neex dañ ñoo tënk de da ngay xool ñi ngay àndal tànn leen bokk bëgg-bëgg ab murit Baye Fall du ànd ak football kat du ànd ak théâtre kat du ànd ak kuy def leneen ak leneen murit lay àndal ku mu bokkal jëmukaay kon ñu xool ñi ñuy àndal te suñu xel yi ñuy womat sëñ bi joxe na ndigal jëf waaye naa bàyyi ndigal li kon bàcc ba jëri ba naa bàyyi ba kii ba deq ba wala naa bàyyi ba toole déwén buñ koy ji déedéet joxe na ndigal dem amul looy tànn yow kon loolu laa xool ñu gën cee dox te it ab murit bu ko kenn utal diggante ak muritam ñee ñooy ñoom diw ñee ñooy diw gis nga bu kenn am kersa ci koo tollul pas-pas bu sonn
amul masla de bu ngeen duggee ci xas de xam ngeen ne sëñ bi maslaawul ak kenn te li muy wax ci xas yi amul benn waxtaankat bu ngeen dégg mu toog ci télé wala ci rajo di ko wax dafa mel ne dañ ko ragal a wax te li mu wax kenn li mu wax ci boppam kenn ñemagul a taxaw ci rajo wala ci télé di ko wax ndax jàpp na soo ko waxee ñu ne la da ngaa bokkaale wala da ngaa génn suñu borom tabaaraka taala 124 000 yonent la yabal leen ñu ñëw te yonent yooyu seen mbooloo saa su nekk naa fekk dañuy nekk ci biir ba ci Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko doon wax na ko naa fekk ñu ngi sa biir mbooloo mi maam serafal ne a doom maag sax Bamba saa waa ji jëlee naa fekk ci diine moo ñu fi indi lii ñuy def ne naa fekk mënu ko naa fekk mën naa def lu ne waaye du joxe boppam du joxe alalam kon nag nañ bañ a dugg foofu sëñ bi woote na nañ wuy ji buñ fi nekk dañuy neexal ak ay dañ ni kii fanaan gi nii rek la saaba yi nii lañ ko defoon tool yi buñ fi ñëw dañuy fanaan moo xam ji la lu mu mën a doon saa yu ñu footee dañuy gont fanaan yi nañ gont fanaan yi te waajal lépp te bu ñu kenn yóbbaale ci dara tool yi ñuy wax nii ne bii di ñëw incha allah ci kattanu yàlla bii di ñëw nag képp ku fi jóge na nga ko waajal jekk ba xam ne bu du ñëwee rek dañ koy def xefa xippi tool yi waratuñ ko nekk fi naan dañ koy ay ñaari fan ak ay ñetti fan ñun ñëpp am gàcc ndax tool bi xoolal yemul fi de tool bi mu nga ci fële li lépp ci tool bi la bokk lépp ci tool bi waaye suñu yaafus ak suñu yambare rek moo tax tool bi ñu koy xaaj nii matu sa xëy te tool bi ñu waroon fay def une semaine wala ñu def lu ko ëpp sëñ Mamadou dellawuñ ko njukkal ñun nii kenn suñu ci wàllu ko dellawu ko njukkal waaye mu nekk ci li mu nekk rek ndax mbaax gi tabar nu fu su man ta'allaqa biya waxab lu kulli man ta'allaqa biya rek li borom tubaab di wax ci xas dara lay def ci ñun kenn ku nekk ci ñun ñëw na ba sa kër tey li mënoo lijjanti lu toll ne sëñ Mamadou teg tànkam sa kër te ñëw na ba sa kër delloo la njukkal defal lu ne te kenn ci nekk ci ñun ñi ngéntekat yi fii ñi ngénte sëñ bi saa yu ñëwee day lamp posam jox la barki maam Seera Fall kon nag loolu saayir rek la loolu saayir rek la kon nañ ko delloo njukkal bu fekkee da nga ne man Baye Fall la doxal doxini Baye Fall borom tubaab def na ngeen am fulla na ngeen am fayda na ngeen farlu kon nag fulla gi farlu gi mooy bu ñu wootee rek ñu am farlu wuy ji nii ñu ko defee moom li sëñ bi wax mooy bu ñuy ñëwaat na mbooloo mi gën a yaatu na gën a yaatu xew-xewu jamono ñun suñu yoon nekku ci ay jamono bu xew ak buy xewi dégg ngeen li maam Cheikh Rafal wax yii day xew di xewi te lu xewi kenn soxlawu ko maanaam yi xew nañ ko jox borom Touba ndax bu xewee kenn soxlawu ko ba nga nekkee ndaw am doole am sa kattan jox ko ku tedd ki boo ko joxee sa ndaw mu téye la sa mag kon nag mi ngi noonu lii daal ab dong la nag moo na soñu moromi dongam sëriñ si bokkuñ ci dong yi rek ñoo na soñu seen moromi dong di saar suñu Abdoulaye Thiaw loolu ñuy wax force tranquille moom la waaye suñu léyti dañ lay ñaanal ndax Baye Abdou Ndiaye daf maa wax ne léyti moomu nekk ci wetu sëñ Mamadou de loolu cosaan bu réel te murid yi bëri xamuñu ko waaye sëñ Mamadou xam na li muy def mu ne kaa bande bëggoon naa nga dimbali mu ne borom Touba amoon na léyti jambong comme naan léyti jambong borom Touba bokkoon na ci ñi borom Touba doon liggéeyloo sax ci jumaa ji sama jumaa jooju bu ñëwee na nga taxawee nii na nga taxawee nii léyti jambong kon léyti loolu du tur yooyu du ay turi kii de lu sax ci yoon wi la te moom dañ koy ñaanal su borom yàggal ko fi mu ànd ak wér le ndax suñu Mamadou maa ngi tuub du ma fi nekk naan ay mat soob ak yooyu romb na foofu baax gi foo ko romb weesu na ko waaye moom suñu léyti daf ñuy dimbali ñun ñëpp ñun suñu jëmee ni mu xeeboo sa mbàkk si yi ngi nii bi ñu nekkee lu Touba moom da ko woo mu ñëw mu toog ak moom waxtaan ak moom wax li jëm ci liggéey bi xeebul kenn ñu koy ñaanal moom léyti jàmbong laa koy wooyee mu yàgg fi lool te ànd ak wér la barki borom Touba di santaan nag di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké waaye di ñaanal sëriñ Amdi Modou Penda Fall ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne dañoo am loo xam ne si ñun dañ ko war a caakaayoo dañu war a dox di mbëkk miir yi di mbécc suñu bopp di xalam ñu naan lu xew nga ne xanaa gisul li sëñ bi def 800 milliards mu dugal latte guerre bi ak assainissement bi barki démb bi ndox mi taayee Touba 1 milliard 200 millions lañ séddale te ndoxum Touba bi dafa war a leer ñëpp ne daa am lu xew li xew mooy Bekor daa naroon dugg Sénégal béykat yi xam nañ ko bi ñuy waaj a gàmm tool yi mi ngi doon yàqu bu fekkee li wax amul ngeen wax ma ko bi ñuy waaj gàmm tool yaa ngi commencé wow di yàqu bi ñu gàmmoo ba ca altine ba la ndox mu bari wàcc ba dugg ci biir kër yi di daaneel miir ak yooyu ku ci bokk suñu borom daa wax 140 millimètres bu wàccoon feneen fudul Touba musibaam
ñi xam-xam seen xam-xam màcc ci mbënd nee na su wàccoon Dakar ay immeuble lay daanu 140 millimètres ñu ne li leen jaaxal tamit ci 45 jours ñu jëlee fi ndox mi loolu mënul nekk borom Touba daa yor lu mënta nekk daa yor lu mënta nekk daa yor lu toqi ku nekk ci moom nag maanaam da ngaa war a taxaw rek dem sëñ Mouhamadou Mountakha ñu ñaanal ko mu yàgg fi ànd ak wér ci sagal gi ñuy sagal waa ji bi mu taxee na ko def na nii sëñ nañ kii boobu mu ne loolu nopp nañ ci mu ne 800 milliards bu ne ko loolu nopp nañ ci hadiyat yi moo jëlatu ku la Malick bu dajaloon addiye budget réew yëpp suñ ko dajale woon teg ko ci balance hadiyat wat ko ku ànd ak borom tool da ngay fit nag du mën a